Assalamu alaikum wa Sénégal. Defenaani nak wax ji may wax tay fièvre bi nga xamni moy coronavirus mo waral makoy wax. Fièvre bi lembe aduna. Fièvre bu nga xamni buy ñew ci yow du taggo. Fièvre bu nga xamni ken xamul fu mu joggé. Fièvre bu nga xamni jomul benn doomu adama. Yaakar naanu kon doomu adama yi particulièrement sénégalais yi nañu fagaru mo gën ñuy faju. Lima ci mëna wax pour moytu ko moy ñu and ak discipline. Lima ci mëna wax charte yi nga xamni réew mi tek nako. Charte yi nga xamni kilifa yi tek nañ ko ngalla ay la yewen nañ ko respecter. Bu boba di ñu ci genn bu baaxa baaxa baax. Nañu utiliser suñu xel. Ndax Yalla suñu borom ci bopam mo ñëk wax ni borom xel yi lay waxal. Nañu utiliser suñu xel ta xamni fièvre bu doy war la et fièvre bu existe la et je crois que exemple bi mi ngi fi ci aduna bi. Limuy ray ci doomu adama bari na lool. Ñun nak mën nañ ko moytu. Nañu and ak discipline. Mbolo yu ñuy dajalo di kaf di fo di fecc wala lu mën ta doon mbolo lañu téré ay la yewen nañu bayyi mbolo mi. Lan motax ñu war ko bayyi? Mën nga am fièvre bi ta do ko xam. Dem ci mbolo mi wal leen ko bu boba togn nga doomu adama yi. Lan motax ñu wara moytu mbolo yi? Mën na am sax amo fièvre bi mais nga dem ci mbolo ma am ko xamni am nako fa mu walu ko nga dem walu ko sa njabot bu boba di nga togn. Kon nak gaay xelu mo gën xelu nan leen fagandiku ci ba muy teel